xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Babacar Touré Kewoulo nekkul journaliste d'investigation bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lu président Macky Sall avant muy daal di bàyyeekoo ci bopp réew mi daal di amal ay réformes daal di jël doole daal di koy jox OFNAC ba li ni mel actuellement moo ngi freiné bu baax procédure judiciaire bi nga xam ne waroon nañ koo gën a daal di accéléré jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci régime président Macky Sall si li ni mel kii di Babacar Touré Kewoulo ne OFNAC réforme yi ñu fa amal président Macky Sall moo ko amaloon exprès ngir daal di assurer ay arrière am ginnaaw bu nekkatul ci boppu réew mi ne li ni mel moom moo sabab mu sampoon fa kookee di Bassirou Gueye ngir mu daal di koy sàmmal ay arrière am nee nag li ni mel moom moo sabab ci ñu bëri ñi nga xam ne dañuy amal enrichissement illicite duñ leen daal di mën a topp te ñu bokkoon ci régime président Macky Sall ne bu fekkoon ne OFNAC moo ngi remplir rôle am bu baax kon bu Farba Ngom Tahirou Sarr wala sax Mamadou Ngom Niang mi nga xam ne dafa dugal caution bu toll ci 150 millions de francs CFA ne kon OFNAC day ubbi ay enquête daal di xool ñooñee fan lañ jëlee seen xaalis bi ndax enrichissement illicite la waaw wala déet bu fekkee ne li ni mel moom moo daal di am ñu daal di jël caution boobee daal di koy nangu daal di koy dugal ci gafak réew mi waaye ne nag sëgëm nag OFNAC Serigne Bassirou Gueye moom moo fa daal di nekk ne lu leer ba am moom mooy que ne duñ fi nama daal di topp kenn pour enrichissement illicite rôle bi nga xam ne moom la OFNAC waroon na daal di amal te ne kookee di Bassirou Gueye dañ ko faa samp pour mandat wu 5 ans bi nga xam ne même président de la république mënu ko faa jëlee tant que amuluñ ay réforme daal di koy jëmale si li ni mel. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.